préparé ñew hé dof bi ma juk préparé ñew adamo de buma la ñousé adamo xam nga la la lay bëgg yëgal duma sa morom deng sa nday la respecté ma nga jox ma cër yaayi deg fala yama yo yabaté nga torop na mam ja tay le motax nga jox nga wax adamo de la adamo mi nga xamni rabbi da koy teyex 5 minutes rabbi da koy teyex de moma vocal nan ma mam jaay lutax tay nga jongoma nga am ay leex no xawma la nak lan adamo yabaté nga sa nday la respecté ma nga jox ma cër adamo gëna yabaté ci yalla bind waw kay ma profito walé waxale ci ummi ummi gis na adamo di ci def lo rafet adamo mo sono non ummi ummi ak boss ñoo ñew sama place di reba teut ndakata ñom adamo lim leen yak di leen ko wax ñom dañuy tok diko retal lim leen nan yeen ay way la fa ñi yeen sonle yeen mayo leen ñu jamm mayo leen salam la fa ñi jugati ngeen la fa ñi duguna fi la fa ñi genn na fi la fa ñi li wak li nakata ñom lool dañ ka daan re ba sonu ndaysan ñu jaaraale ci apartage ummi ñew na sama place defal na ko video waxtan na ak mom pone ko dama lay defalal ben émission legi yeen ñi nga xamni yeen ci bëgg duggal seen loxo ngeen duggal ko ci ummi dañ ko wara opérer man may jënd billet bi aller ak retour Italie lay opérer man may jënd billet bi aller ak retour mais joxé na sama participation joxé na sama participation mais nak man jay gis na la gatt ci voyage yu ball sa yaay ci wone bari mais ko nek bo sa do garam sa yaay deglu len adamo deg ngeen adamo limay conseil deglu sa papa garamu la deglu deglu adamo deglu len adamo ci voyage yu ball sa yaay ci wone bari mais ko nek bo sa ñoon teral sa yaay yaay moy lepp lo meuna am sa addu te sa yaay gëremul la sa gëremul la kep ko la gëreu meuna gërem c'est faux sa yaay ak sa papa tank ñu lay gërem dila ñaanal rek yow xamal ne am nga gëremal yalla am nga gëremal yoonentu bi bo deewé tay day neex sa addu nga dé dem aljana deng waaw su fu testalu yaay fa la aljana nek tay koy doxal gi gis na la nga dugg ci biir avion bi duggal sa yaay and ak mom dem voyage jëm dubai ciow li bari lo rek doyna sante yalla ñu bari bëgg nañ ko té mënañu ko am li la dé bo amé def téral sa yaay di téral sa fofu la rawanté motax nak wax ci dina bari dé mais jamm rek ngay am parce que la nga défar sa yaay gërëm na sa papa gërëm mënu am lu bon lu bon du kenn adamo bang ma focalé ci direct bi la ko tek ci direct bi la ko tek en direct non yaay jambar nak motax rew mepp bu lay xex yow do daan ndax côté bobu mom ya ci man sama waji kenn du yaw légui dama len expliquer gis nga adamo mi di sétlu wo len adamo ni mu changer doxalin gelamako ñor limi wax ak limi def gis nga adamo ak lu mu meunti mel ci adina ak limi def ci rew mi ak rewandem fu mu meunti toll len rek moy defom moy saga yak yoy mais day teral ndayam adamo kumu bokal dimbali na len adamo man duma ko tay di wax chaque jour expliquer nako expliquer que man mi barki sayidina muhammad bokon na kuma dan conseil ci sama sey dan na ma teral ci sama sey dan na ma yonne khalis man adamo motax adamo bimu commencé genn di saga nit ñi ni dama ko vocal man ko yow lan mo la dal ak bimu defé yaram ne dama ko vocal ni ko yow lan mo la dal gis nga mom tamit dina jeng de way adamo duma sa daan man ma len ko wax fi la len ko waxe ci internet barki sayidina muhammad maytul ma nit koy teral ndayam amna jaaru nit ño xamni teral sen nday ño len tey ni teral sen nday ño len tey ni adamo dafa bok ci dom yo xamni day teral ndayam barki alquranu karim du souhaiter ko fleur du dara motax ma diko wax mom xamna ma bu baax man ak mom dañuy dekkante mais exemple la lay jox barki serigne fallu mbacke bokku ci ne bokku na ci dom yo xamni dañuy teral sen nday billahi wallahi wal kitabi bokku na ci dom yi teral sen nday adamo limu def ci rew mepp limu wax ci rew mepp te gis ngeen ko chaque jour bu yalla sax bu ngeen ko xolé day gëna glan day gëna ambiance adunaam day gëna dundu heureuse adamo setlu len lima xamal lan moko may teral ndayam ak teral bayam tax man amna ci luma leer ño bokkon ben groupe whatsapp adamo ak fante mu dal mu mi sen papay adamo ak yaay fante mu ño bokkon nday ak bay ben doomu badjan lañ ak doomu nijaay fante mu momo presenter adamo waye adamo lima daan defal sa daan ko defal fante mu daf ma daan jappale dima may lu nek billahi wallahi wal kitab deggo legi moma vacant
xamul ni ma ngi direct de mu daal di may vocal ne ma mam ndiaye sa jongoma lan la ma reetane mu da mané ko duma sa morom sa nday la mu vocalat ma ni ma gis na nga yobbu sa yaay waye du musa daanu ci adina li nit di am suufu aljana doomu adama mi ci tanku yaay te lolou mu wax non fu leer la ko tek fu leer la ko tek motax may tul len ma ñun ñi ne ci internet bi rek amé internet bi di wax gudd di wax beccëk may tul len ñun genre yoy ñun dañu téral suñu nday dañu téral suñu bay doomi ñu ngi rawante ñi téral sa nday di téral sa bay lo mënti def ci adina téralal sa nday téral sa bay lolou boko defé nit mënu la def ci réew mi lula saf waaw buma joggé fofu damay ñëw ci jumeau afia jumo maangi ni di len maangi ni ci live bi dama jek jek sara gis len ngeen avay ma sen photo nekuma fi maangi dubai dama dem dubai motax jumo afé da melni dañuy anniversaire di len wax joyeux anniversaire longue vie ci yeen lu ngeen dund doy ñomit ay nit ñu bax lañ gis nga len ni aw jumo afé ay nit ñu bax lañ ay nit yu valeur lañ ay nit yu am personnalité lañ parce que man maangi don def sama kasara job dama leena yeggal ñu ñew accompagnel ma sama bis taxawuma ci sama bis videowol ma ci sama bis di len wax joyeux anniversaire longue vie ci yeen lu ngeen dund doyut dund len ba seeni may di baawaan lo len dund ci rew mi doyut barki serigne touba jumo afia maangi leni ñaanal bu baax yalla na len yalla defal jamm ngeen fekk seen anniversaire li ay bis di len ñaanal bu baaxa baax di len ñaanal bu baaxa baax maangi ni ci direct bi sax di len souhaiter happy birthday longue vie ci yeen lo len dund doyul dund len ba sen may di baawaan jumo afia nit ñu baax nit ñu am personnalité nit ñu am tonalité nit ñoo xamni boole wuñu dara ki wax xébuñu kenn bis bo am bo len wowe ñu ñew vidéo la duggal le ko postel ko daal di lay défaral seen vidéo nit ñu baax nit ñu am personnalité nit ñu am tonalité dekk pikin bëgg dérétu pikin di dox rek te pikin rek tax leena ñor di len wax happy birthday longue vie ci yeen lo len dund doyul dund len naw dund len ba seen may di baawaan Sénégal ñoo la xamul ba ngay téral sa yaay boba ya nga marché 5 ba ngay téral sa papa ak sa yaay lo am di ko yonne say doom yow manam téral say doom ak sa yaay sa papa sa jarna yow war réré fa té billahi la sa Sénégal la xamul mais man xamna la billahi ku daal am dërëm di ko bokk ak yaay mais tay bo amuy ay milliards jotta wax bo yéré ay million wara dimbali sa yaay yow bu doon yow kese waroon ngaa tëdd ndax amul nga seen ñu baax ñu xalo billahi mais da nga fasoon sa digg am jom pour mën a kenn di la bañ a bañ a ñàkkal sa fayda sak njaboot ak sa yaay sa papa billahi bu doon yow rek loolu dundal yomb la ndax amul nga ay nit gaa yi la xamul mais man xam naa la dëgg la de tey bu la yàlla mayee ba ngay dimbali sa yaay ak sa papa loolu doy na sant yàlla doy sant doo daal de billahi yow da nga yàggantalal nit nit da lay yónnee xaalis sa nga jël ko xaar ko ci digg bi jox ko ay nit toog billahi ndey sant xam sa xol Sénégal la xamul réew mais la xamul yàlla dimbali la ba nga yëgg fii nan la may jàmm te xam ne yàlla ay sampu nit yàlla la sampu billahi ndey sant adamo dëggal li ma waxal li ma ci xam àdduna xamuñu ko dëgg la wax ju bëri nag baaxul tant que yaa ñu am sa ngërëmal yaay woo ko toog sa wet sa ngërëmal papa ay waay adamo kontaan naa de barki serigne touba ci direct bi laa teg lii nga may waxal billaay sama doom ji kontaan naa de barki serigne touba bàkke yow xam nga ci dara bi ngi may teral du léegi bi may ñàkk man du ma fàtte démb waa direct bi man du ma fàtte démb man dama koy wax adamo bu taxawee wax ma dara dangay set ci lu baax lam la mës a def nga taf ci lu bon lim la waxal na adamo bu dee benn fanta mën na ma mos na ma koo giddi man Mame Ndiaye Sabo mu metti lool ci man bu ma yónnee naa ma toggal reer di ma yónnee naa ma jëndal yàpp barki Serigne Fallou Mbacke man tax sama waa ji jàmm rek ngay am ku la yéenewul jàmm du am jàmm barki Serigne Fallou Mbacke ku la yéenewul jàmm du am jàmm. ñu ne dafa jàppaloon na. ma jóg léegi maa ngi jug sangu ji pour préparer après ma ñëwaat ñu direct live ba mu neex maa ngi jug préparer.